baaka timbaro yàlla may na ko laasi déglu leen tey ma baaka timbaro yàlla mi fana fal na ko buuro Cheikh Fadil moo aayatayo yàlla may na ko laasi أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا الله ربي ولا أشرك بشيئا ولا حول ولا قوة إلا به اللهم اجعلنا من المتقين الذين تتقبل منهم ولا تجعلنا من الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا ولا تحرمنا أجر هذا العمل ولا أجر خيره آمين يا رب العالمين mbokk jullit yi ñu ngi ni ñëpp di siyaar ñëpp tey ci àjjuma ji yamook fukki fan ak juróom yent ci weeru rajab al fard tolloog juróom yenti fan ci weeru sanwe atum ñaari junni ak nit ak juróom benn ci juddu yonent yàlla Isa suñu bayaan tey fiñ ko joyal jëmale mooy li ñu ubbee mbokk mi lim way muy way sëñ Moussa Ka Cheikh Fadil moo aay tey lu wér la lu sax la tey ci jëmm jooju la ñuy barkeelu xam ngeen ni àjjuma ji dellu si incha allah la yamook bis biñ koy fàttaliku ci Sénégal ak ci àdduna yëpp mooy Cheikh Mouhamadou Fadal tey nag dañuy jël benn xadis boo xam ne benn waay mu ñëwoon laaj yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko waaw yow ni yàlla yónni waaw loo xam ci koo xamante bi ay dafa fekkan ay nit yu fi nekkan ñu baax lool mu bëgg leen lool te mënu leen a dab yonent bi ni ko kenn ku nekk ka nga sopp bu ëllëgee yaa ko moom yéenay bokk fu ngeen nekk al mar ma'a man ahabba loolu xadis la boo demee ci sara xadis bi noonu lañ ko leerale muy kon boo bëggee jëm ci mbaax ak melokaan waxee ni mooy makaarim axlaaq sopp ba tax nga sopp ko yonent bi ne yow koo ki nga sopp bu ëllëgee fu mu nekk yaa ko moom yéenay bokk fu ngeen nekk loolu nag war naa la soññi comme man di doon koo xam ne bi bëgg nga waaj baax rawatina kii ñuy fàtte ko mu Cheikh Mouhamadou Fadal nga xam ni soppe yi macha allah yàlla defal na ko jullit yi ak sax ñu dul jullit ñu sopp goo xam ne sopp nañ ko Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké bu ko defee nag day laaj jamono yi nekk liñ ni wax ci moom ñu di ko dégg dinu leeral ak dundam dinu jàngal ak dundam ginnaaw bi ko yàlla defee tawfiqaat yoo xam ne bii fadlul xaas la day am loo xam ni yàlla mooy seet ko ko soob mu jagleel ko ko sëñ Fàllu lii mu am ak nii mu mel ginnaaw boo xam ne yittee boppam am na ci loo xam ne yittee boppam moo ko may waaye nag am na ci loo xam ne bii jagleel yàlla la sëñ Fàllu ndax feeñ gi mu feeñ ci fi mu feeñ sëñ Tuubaa di léppam sëñ Tuubaa yi léppam moom Cheikh Mouhamadou Fadal waaye yàlla defal ko tawfiq mu feeñ ci bis bu màgg bii di ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci guddi googu ci weeru rajab nga xam ni ci la yonent bi alayhi salaatu salaam rañaane woon jóge makkata mukarrama dem baytu maqdis yàlla yéegi ko fa ko soob jox ko yam ko jox mooy al isra wal mi'raj ba yàlla wàcc ci laay loolu dara gën koo kawe waaye Cheikh Mouhamadou Fadal loolu lépp bi mu ko amee kenn ku nekk war na xam ni moom jaamukatu yàlla la woon jaamukatu yàlla la woon boo xamante ni bii kemam déefi moom sëñ Fàllu bu nu xoolee ci li ñuy gis nii ci kaw nii rek da nga gis ni am na ci benn
vidéo boo xamante ni bii bi muy toogee di yor téere bi jàng mi ngi yor kurus gi ci loxo bi boole di jàng ak yor kurus gi loolu daa doon boo mbir moo xam ne lu jara bàyyi xel la mooy kii kat waxtoom xatal na lam ci bëgg na def lépp ci la mu yéene ci diggante ak boromam day xat ba loola du ko mën a defeendoo loolu aw jàngin la ci ak yeneen woo ci mën a jàngat waaye sëñ Fallou ñëw fekk fi ay jafe-jafe yu metti ndax Touba gii xam ngeen ni Touba sëñ Fallou ko def ab dëkk dañuy tax ñuy xamub dëkk di ab dëkk lotisiku def fa ndox def fa yoon courant def sëñ Fallou ko def waaye nag li nga xam ne bëggu sëñ Touba la muy jumaay sëñ Touba ji nga xam ne Cheikh Mouhamadou Moustapha ci jom ji ak njàmbaar gi tàmbali di ko liggéey ba fa mu toll woon Cheikh Mouhamadou Fadou ñëw àggale ko fii mu egg tey def ci bu doon ci jamono dégg ji ay milliards waaye li ci yéeme mooy sëñ Fallou mbokk yi dégg ngeen ci ay njabootam ñu nett ni bi mu fi jógee amul jëm doomam joo xamante ni doon nga luñ naan ñii ay kastiloor ñii ay mbalaan ñii nangam ñoom ñëpp njabootam yëpp mu bàyyi leen ak yàlla moo tax foofu des na fi jàng ci sëñ Fallou bàyyi sa bopp ak yàlla rek kay di wér waaw njabootam yëpp yàlla la leen bàyyi waaye tey macha allah ku gis takk nderu sëñ Fallou foo ko gis rek di nga xam ne bàyyi yàlla ak sa bopp rek mooy di wér waaye njëkk kon dañu wax ni Maodo ona yow mu yax ni al mar'u ma man ahabba kenn ku ci nekk nga bëgg ëllëg fu mu nekk fa ngay nekk kon war nañoo roy nun ñi nga xam ne soppi sëñ Fallou lañ jim ko roy ci lan jaamu yàlla bu ma nee dama sopp sëñ Fallou dama sopp Seexul Xadim dama sopp Maam Jaara dama sopp sëñ Saalixu dama sopp Seex Rafal war nga xam ki ngay sopp ci lu mu nekkal loole nga góorgóoru ci loolu moo di sopp waaye sopp goo xam ne bii danga koy wax nii rek waaye ki nga sopp kat fa mu tegan tànkam yow kat dana wuuteeg loolu yow ku la natt saw doxin loolu sopp la goo xam ne ci làmmiñ la rek waaye nag dangaa war a góorgóorlu kon ba ki nga bëgg la mu nekk saa yoo xëy doonte la mënu mel ni moom ngay na bi ca loolu sëñ Fallou moom ko sopp ku nekk damay wax ni julli moom waru ko doyadal benn yoon julli waru ko doyadal benn yoon ndax moom bis bi mu feeñee ci la julli wàcc ci kaw suuf ci Seydina Muhammad indaale ko ba noppi nag moom mu tabax juma def ca léppam ñëpp di ci teg seeni gët waaye moom sëñ Fallou doon imam ba diir bu lañ fi nekk ba ñu ko noppee gis ci ay bët daan soññee ci lépp loo xëy na li sëñ Tuubaa ni waccal jami xarakaati wa sakana taatan bi fadlika waccal jami xarakaati wa sakana taatan bi fadlika xarakaatam ak sakanaatam lépp mu def ko ak jaamu yàlla waaye nag fil fardi wal mandoob sirran wa alan lépp loo xëy ni bii farata la wala sunna la wala mustahab sëñ Fallou da ko koori ngàtt nga yi wax nañ ne daan jël rajo jumaa ji jamono jooju di soññee xeet yooyu yëpp da ko daan soññee xeetu jaamu yàlla gu mas a ñëw koo xëy ni mbooloo war na koo def da cay soññe moom sëñ Fallou nekk ca woo ca nit ñi di ko soññee nit ñi ko loolu nun ñi nga xëy ni soppi sëñ Fallou lañ nañ bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax waaw jaamukatu yàlla la woon boo xëy ni léppam yàlla la ko joxoon waaye nag doon bëggan sëñ Tuubaa bëgg koo xëy ni jégg na dayo kon loolu nan ko yóbbilew bu baax a baax ñun ñi nga xëy soppay sëñ Fallou lañ waaye tey kon dañuy yëkkatee jataay bi rek ci genn xasidaam ndax sëñ Fallou dafa woy ay xasida yu bari man fii ma yor nii rek yor naa ci ay xasida diiwaan bi ma ci yor maa ngi ci xasida boo xamante ni bii ci la doon siyaare mu ne xasatu ziyaaratu nabil karim bila zadi an cheikh il xadim loolu benn xasida ci xasiday sëñ Tuubaa yi bi nga xamante ni moom Cheikh Fadou doon na jokkalanteeg Cheikh Mamadou Sakhir Mbay ay tagg li lay xam isa xallu bi manzilatin xalla nada wa xalla jawa anwaaru boobu xasida sëñ Fallou la
waaye sëñ Fallou zurtul habiba nadban yaa ajaban bihi min saydin tulfil ofaatu bi baabi loolu xasida sëñ Fallou la. ba tey Cheikh Mouhamadou Fadal bi muy jaayante waajuram yi Cheikhul Xadim yaa ayyuha cheikhu nafisul murtaja yaa faaten xablu maa xablu kaana murtaja loolu xasida sëñ Fallou la. sëñ Fallou ba tey ci xasidaam ci xasida yi muy way di moom sëñ Fallou yaara iman misla cheikh bi muy tagg sëñ Tuubaa xasida gu neex la. waaw yaara iman misla cheikh yi max nan fa lasta taraahu yow mi nga xam ne yaa ngi sàkku ku mel ni sama sëriñ defal ndànk dootoo ko gis. waaw doo gis ku mel ni moom xasida gu neex la sëñ Fallou moo ko way. sëñ Fallou ci xasida yi muy way am na xasida gu mu wax ne yaa cheikh inna naas kulluhum qad saa xaalu wastada xawfuhum boobu bi nga xamante bi njëréer yi ñëwoon na xasida googu ci la ko way moom sëñ Fallou. ba tey bokk na ci xasida yi yaa saydi fi aali fi maali xalla charwaahu wa yaa mahiban fa aali dahra mathwaahu loolu ci xasida sëñ Fallou yi la. ba tey ci xasida gi nga xam ne tey moom lañ bëgg a yëkkate jotaay bi muy wa ma tawfiqi illa billahi astaghfirullah xasida sëñ Fallou la. ba tey ci xasida sëñ Fallou yi yaa rabbana anni aji xaadimi bépp xaral jasa wal mun naa lahum abi muy bépp daaru salaam madinatu bépp daaru salaam boobu waye na ko xasida sëñ Fallou ci xasida mi ne xayrika la nashku ilaha wara amra wa ma in lana ila ilayka iltija dahru loolu xasida sëñ Fallou la. ba tey xasaayid yi nga xam ne sëñ Fallou moo ko way te ma yor ko ci man ndax am na ci yoo xam ne yoruma ko ci ndax dafa yaatu lool sëñ Fallou loolu li muy tegtale mooy sëñ Fallou maanaam waykat la woon. fal tahmadillah rabbal arsi mawlaaka li anna xayral daarayni awlaaka loolu xasidaam la. ba tey ci xasaay yi nga xam ne sëñ Fallou way na ko hiya addunya fa inna saratka yawman fa inna xusn aqibatu surur loolu xasida sëñ Fallou la. ba tey ci xasida yi seex na Cheikh Mouhamadul Fadil way ataytu ila al maataai fi daari muti li yushkiyak shakwal gabdi minniya bil basti boobu mi ngi koy wax maam Cerno Faati. ba tey ci xasida sëñ Fallou yi bari na lool ba ci téere bi ma yor nii ak yi nga xam sax man awuma ko. kon loolu loo ci déggee kon yow ki nga sopp muy sëñ Fallou jaamukatu yàlla la woon waaye ku soppan xam-xam la woon moom sëñ Fallou. kon loolu ku bëgg sëñ Fallou war nga ci góorgóorlu bu baax a baax a baax te loo mën a am ci xasaayidam yi nga am ko te di ko di ci jéem a jariñu. bi ñuy jël tey nag mooy astaghfir wa ma tawfiqiya illa billahi astaghfirullah. dafa bind benn xasida wax ne wa ma tawfiq bismillahi rahmani rahim wa ma tawfiqe illa billah sama tawfiq nekkul ci kenn ku dul yàlla man sëñ Fallou comme alquran loolu ay alquran waaye astaghfirullah maa ngi jéggulu yàlla mu ni inni ila rahmani su mataabi min kulli ma yafdi ila ataabi inni man sëñ Fallou su mataabin aji tuub laa jëm ila rahmani ci yàlla mi borom yërmande ci àdduna di yërëm jaam ñëpp min kulli ma ci lépp loo xam ne yafdi nar naa eggale nit ki wala dana àggale nit ki ila ataabi ci yaraanga man sëñ Fallou man day maa ngi tuubal yàlla mi nga xam mooy borom yërmande ji lépp loo xam ne bii rek nit dina ko def mu nar koy indil yaraange ci digganteem ak borom man sëñ Fallou maa ngi tuub loolu. subhanahu min ghafirin dunubi akrim bihi min saatirin uyubi tudd naa selluk suñu borom gi sorel ko lépp lu yellul ci moom subhanahu yàlla mi nga xam ne bii mooy jéggal moo ma jéggal sama bàkkaar yi akrim bihi min saatirin uyubi kaawteef amul morom moom yàlla mi nga xam ne bii mooy nëbbkati ay ayib te nëbbal ma samay ayib mu ni tubtu ilayhi tawbatan nasuux tuub naa ci moom yàlla tuub gu sell wa innahu yastur lil qabiha moom yàlla wa innahu moom yàlla yasturu dina ma suturaal dina ma nëbbal al qabiha lii lépp loo xam ne bii rek ay ñaaw-ñaaw la yàlla nëbbal na ma ko man sëriñ Fallou gafaaru yaa jamilu yaa wahaabu lixfir wa jamil wakfi ma nahaabu yàlla yaay sa tur yi gafaar jéggalaa kon bi
yàlla sa tur wi di jamil yow mi nga xëy ni aji rafetal nga yaa wahaabu yàlla yow mi aji may ji ixfir lii na nga ma jéggal yow yàlla wa jammil yàlla na nga ma rafetalal wak fi ma nahabu yàlla lépp lu ñuy tëy lu ñuy ragal rek yàlla nag nu ko fay moom sëñ Fallou noonu na ko ñaane tekki ni fataahu antal azamu shahidu wa innaka arrahimu wal majidu mu tur yàlla yi nga xam mooy fataax yow mi aji ubbee ji waaye antal azamu yàlla ku màgg ku nekk yow yàlla yaa ko gën a màgg yàlla ashahid yaa fekk lépp dara lu ump la waaye wa innaka rahim yàlla yaa yërëm ku la soob ëllëg wal majid yàlla yow yaa aji tedd ji aji màgg ji tur yàlla yooyu la ko tudd wëlbati ni ko rabbi yow sama borom kon bi xormatil xadimi ci daraja yi xadimi rasulillahi liggéeykatu yonent bi ahmada di ahmadu bam ahmada yonent bi ki nga xëy ni bi mooy xadimu rasulillahi mi liggéeykatu ahmada muhammad lixfir zunubiya wa xaali ahmada yàlla maa ngi lay ñaan nga jéggal ma sama bàkkaar yi samay xaal yëpp yàlla nag ma ko santal samay mbir yëpp yàlla nag ma ko santal nanga ma ko nungul te santal ma ko inni li danbiya al kathiru atlubu maghfiratan minka wa minka al matlabu man mii sama bàkkaar yi bari lii yàlla yow laay sàkku lu may sàkku mooy njéggal ci yow waaw te càkkutéef gi amul kenn koo xëy ni bi war naa dem ci di sàkku ji fenn ci kenn ku ko jéggal jàg ay bàkkaaram ku du ci yàlla wa minkal matlabu càkkutéef gi li may sàkku am nga ko man nga ko yàlla maa ngi lay ñaan nga jéggal ma lakkal wujudu rabbin wal baqaau wal mulku wal qudratu wal thanaau yàlla yow ki nga xam ne yaay am al wujudu wal baqa boo jàngee ci téere yi sëñ bi jàngale tawxid di nga jàng téere al wujud mu bokk ci sifaat nafsi lakkal wujudu yow yàlla yow yaa rek yaay am gi yow rek la yow rek yaa am waaye rabbil baqa wal baqa rabbi wal baqa al wujudu wal baqa yow rek yaa fi des am nga am gi yow rek yaa am waaye al baqa yow rek yaa fi des kullu man alayha fan wa yabqa wajhu rabbika sul jalali ikram yàlla yaay am yaay ki am waaye yow yàlla yow yaa fi des wal mulk moomeel gi nguur gi lépp mi ngi ci say loxo wal qudratu kàttan gi lépp ci yow la nekk wa thanaa ak tagg yi kon loolu yow rek yow yàlla yaa ko yeyoo li ma lay ñaan mooy lii jud bi tawfiqin ma al ghufrani wa bi rashadi summa bi ridwani yàlla nag ma defal tawfiq sëñ Fallou tawfiq la ko yàlla defalal tawfiq jii mu am ni gis nga doon na ko ñaan fii yàlla lii jud bi tawfiq loo jot di wuti rek boo jógee nga dajeek moom wala fa saas rek mu jàppande lool mun ko lii jud bi tawfiqin yàlla na nga ma defal tawfiq man sëriñ Fallou waaye maal ghufraani ànd ak njéggal wa bi rashadi thumma bi ridwaani yàlla lépp na ànd ak ma tegu ci njub ak sa ngërëm yow yàlla mu ni ko habliya bil xadimi qufraana dunub jamiaha wala yasturanna kulla uyub yàlla maa ngi lay ñaan ci daraje sëriñ Tuubaa xadimi rasul bàkkaar yëpp yàlla ñu ngi ma ko jéggal mboole sim waaye yàlla na nga ma suturaal lépp loo xam ne ay ayib la allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim nabil ummi lii xasida la goo xam ne bi képp koy sopp sëriñ Fallu war nga jiima góorgóor li ko jàng ndax dafa làmboo ci dee tuub rek ak ñaan tawfiq ak itam maanaam lépp luy njariñu àdduna ak àllaaxira xasida gi làmboo na ko kon li ma waxan sànq ñi nga xam ay soppe sëñ Fall lañ war nañu jiima fexe nabi ci taalif yim taalif di ko jër di ko gànnaay ndax moom bi nga ko doon taalif ngir jaam ñi jariñu tey ëllëg rek tax ma doon ko def mu seex na Cheikh Fadil kon nag nañ ci góorgóorlu baax a baax a baax te góorgóorluwaat mu waxaat ko soppeb sëñ Fallu day fokk jaamu yàlla soppeb sëñ Fallu day gëm yàlla wóolu yàlla yaakaar yàlla bàyyi boppam ak yàlla sëñ Fallu loolu la wone woon lu mu am itam mu joxe ko ci yàlla rek tax sëñ Fallu loolu da ciy jàngale lu bare bari tawfiix ji ko yàlla defal ba ñëpp sopp ko lépp lu mu sàkku ci yàlla yàlla defal ko daa jox yàlla léppam te it bu ñu tëb ni rek sëñ Fallu daa xëy rek am lii mu am déedéet daa sonn bu ngeen di déglu ñi ngeen xëy ni bi ñooy waxtaan ci moom léeg-léeg ñu wax la ay jaar-jaar yoo xam ne métti wan lool la def ci moom métti wan lool
waaw waaye nag mu nekk ca lam nekk jàpp ca lam jàpp ba yàlla defal ko lii mu ko defal. kon yàlla na yàlla fayal Cheikh Mouhamadou Fadel bis bi jublu si fu waay mën a nekk ci àdduna bi muy ajuma bi ñëw incha allah ajuma su bu tay bi bu delsee fu mu fekk waaye nga góorgóorlu sa kemtalaay kartan loo man ci lu baax loo man ci bernde nga def ko ngir jëm yàlla yonent bi Cheikh Mouhamadou Fadel bu ko defee nag bu ñu màggalee ba ci ëllëg sa ku ko mën a woor nga woor ko ndax bokk na ci bis yi nu soppa woor yàlla na yàlla nungul leen ci barke Cheikh Mouhamadou Fadel am yarabam Sëriñ Fallu fental na bër bi sama mbaro jommal na gaaya joor seeni biiro noppi na xatmu na sama wayo yandi gaana ngi ni yor gu leero yeggal nanoo julli nan ci rasulin kabir amiin yaa rabbal